mu ni dañ la déclaré positif depuis vendredi, mais kenn jërul la en charge quoi. C'est vrai. Ñu nga bayyi sa kër yaak sa ben doom jidlé. Waaw. Ba légui gaay jëluñu len en charge quoi. Non. Est-ce que tu peux me confirmer l'information quoi? Selon laquelle. Waaw, lor do non moi. Ni ko waxé non la amé quoi. Ni ko alen waxé non la amé. Aha, ñom autorité yi est-ce que joindre nga len lan lañ la wax? Ñi nga xamanté ni ñoo ñoo ñom ñoy ñom ñoy. Man ké ma jox ku jëen ki kéro bu mu néma dina la jël ci. Aha. Dinañ la jël ci. Kañ la won? 19h. Allô? Kañ la won? Bon jour. Vendredi. Vendredi, waaw. Waaw. Vendredi ma ko way 19h30. Waaw. Mu ne ma moom mu ngi nii sa di wàcce, mais am na ku mu jox sama numéro ki chargé aussi pour ñëw jël sa ñu. Aha. Désinfecté gi mu ne ko waa d' accord bon man maay xaar. Mu ne ma. Lii la ma wax déglu li ma lay waajal bu baax. Waaw. Mu ne ma comme vous êtes jeune. Aha. Léegi yow garaawul confiné wu leen seen kër ngeen jël des mesures barrières. Loolu la la wax. Mu ne ko man. Lii la ma tontu nga ne ko man si commune bi nekk ci coin bi sax di sensibiliser. Man ak sama rakk si lañ bokk. Chaque dimanche dañuy def sensibilisation fi si coin bi donc man mesure barrière yi. Depuis début pandémie bi ba léegi. Ñun dañ ko masa respecté. Donc man le fait que sax ñu ne ma dama positif sax man dama xaw a jaaxal mais bon comme noonu la demee. Ma respecté consigne rek toog xaar. Mais jusqu' à présent ni may waxee yow nii. Gisuma leen dégguma leen. Sama frère bi Aloune. Moo leen woo démb. Biñ leen woowee Aline bi mu leen woowaatee. Ñu ne ko léegi ñoom donc man naa toog rek xaar quoi. Loolu lañ ko wax mu ñu ko yow da nga toog xaar rek. Waaw mu ne man ma toog xaar quoi ma toog rek confiné wu nii. Yow ñaata at nga am? 39 ans. 39 ans. Léegi donc yéen diggante vendredi ak tey. Yaak sa frère bi jot ngeen leen au moins 3 fois ñoom ñu ne leen na ngeen xaar. Waaw. D' accord léegi dinaa woo am na benn numéro bu ma jox. ki nekk mag Philippe Maguilène Senghor. Voilà. Ma woo ko ba xam. même moom bu ñu mën bu fekkee hôtel da fees ñun comprendre nañ état bu fekkee da fees. Mais nañ jox kenn sa garab yi ñuy ñëw di naan comme ñëpp. Incha allah loolu.